maa ngi leen di ziar di nuyu Sénégal gi yëpp monde entier di nuyu suñu kilifa sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi loolu te wér balay sa waaw na ñun amul lu Touba waaw ñu sëñ Touba rek lañ yaakaar waaw di sant yàlla nag di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw di nuyu Sénégal yi yëpp nag waaw di sant di nuyu sama yaay bu baax a baax di nuyu sama papa di nuyu Sénégal yi yëpp waaw maa leen di fay nag yéen internet yi ak yéen sama waa kër gi waaw dëgg la man fi laa bokk man moom fi laa bokk mais Pape ñu ngi lay masawul ci liñ bokk waaw dese bi metti na lool dese bi de metti na waaye sant yàlla sant yàlla yàlla moom moo ñu sàkk kullu nafsin zaa'iqatul mawt waaw la yàlla wax ci alxuraan kullu man alayhaa faanin lu doon tooy dina woo kon donc lépp nag dañ koy delluwaat suñu borom te xam ne yàlla moo ñu ko joxoon moo ko jëlaat ah kon nañ ko ñaanal alaaxiram dàqal ko addunaam barke Seydina Muhammad wax dëgg yàlla nit la woon koo xamante ni man mun naa wax ci moom parce que ki ne nit ku baax la di def social ci daara yi di def social ci ñu tëdd ci kaso yi ñu leen di yóbbu ay lekk di yëkkati teraangaam di ko joxe ki ne bu la defalee dara sax nga génn waxe ko parce que Serigne Touba da lay mel waaw moom bëggul yooyu lépp lu lay defal da lay woo ba nga ñëw fi yaa ngi moom képp ak yàlla mu defal la ko man xam naa ci dara te bëri na ci ñoo xamante ni boo la ko laajee li may wax dong la ñuy wax waaw kon kooku daal ñu ngi ñaanal yàlla fi mu toll yàlla na xeppe àjjana yàlla na gisante borom këram ba coon ba laago sekk àjjana ak firdawsi ak doomam ju baax jooju suñu mag jooju nga xamante ne mooy moomu dañuy sekk waaw soxna si Bougane Gueye Dany waaw kon ñun daal sant yàlla sant yàlla baax. sant yàlla dëgg la mais yow décès bi d' abord nan la ko annoncé fan la fekk bi ñu annoncé dëgg bi. waaw d' abord dëgg bi Touba la ma fekk moom. da nga demoon Touba. waaw damaa demoon Touba xew sama benn xarit bi waroon ngeen di foofu après ma demoon foofu léegi ñu wax ma ko mën naa ni xew-xew bi démb la am na. waaw léegi ñu woo ma téléphone wax ma ko bi ma ko annoncé nag après man ma jaxasoo quoi man en fait gëwuma ko woon mais après ci laa woo sama benn xarit ci laa ko laaj mu ngi ma dëgg la léegi après noonu daal laa ko ma bàyyi li muy def lépp jël oto Touba direct daal di ñëw waaw mu métti la lool ndax imagine ki nga xamante ni tey maanaam sa papa sa mag bu jigéen ki ne Diouf jaaga doog si topp xam nga ne lii dafa métti. ci diir bu gàtt. waaw ci diir bu gàtt nga xamante ni tey fi mu toll nii maanaam képp koo xamante ni ab jullit nga jullit laa wax de jullit yow nga ne yow jullit nga bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon lii ku ko mën di yëg ak koo mënti doon war naa mën a naqari même ba bokkut ak waale dara war na laa mën a naqari trop waaye nag sant Serigne Touba bi sant yàlla bu baax a baax ndax waali moom Baye Fall Wally Baye Fall la mais sa diggante ak Diaga parce que yéen ñëpp la uufoon lan nga ñu mën a wax loo xamante ni dund nga ko ak Diaga muy sa diggante yow ak moom parce que tey ci su seede la te seede yu baax yi moo koy dundee lan nga mos a dund ak moom mu marqué la trop loo xamante ni su mu defee loolu moo ñu xalaat. ki ne foo ko mosaan a gis ba ñun ngay njëkk a seet man damay toog ci kër gi damay toog des fois fi ñu doon damay raar nekk ci sama business bopp wala soit wala ñoom ay programme ma ngi ci kër gi torop da koy métti loolu benn jour mos naa daje Mouhamed Seck mu fekk ma Séeru Njagooru fee mu daan ni ma sama yaay mi ngi lay laajte rek ma ne ko boo mën a waaw ma ne kon baax dama faa dem rek mu ne bi ma fi ñëwee rek mu daan ni ma yow man jaaxal nga ma Baye Fall fii ci kër la man sa yaay laa bu ma di sori ndax man yow waroo dama sori nii la ma koy waxee waroo dama sori wala yaa ngi ba pare maa ngi fàttaliku loo xamante ni sa waay loo xamante ni tey bi moom it nelawee man ak moom ñoo nekk na ci kër gi fii mooy ci wetam laay toog du ma dem fenn ci wetam laay nekk ñuy waxtaan ma di ko daaj day dem sax ba day génne xel mi ci dëgg la nekk parce que Serigne Touba ndax loolu lépp dama ko doon bëgg dama ko soulager pour bañ mu def la ci xel mi wala kii comprendre nga bu heure reer jotee tant que ñëwuma billaahi wala taala du lekk barke alxuraan man ak moom ñooy bokk reer bi ne reer même bool waaw même bool barke Serigne Touba ki ne Diouf seexluwuma ki ne Diouf maanaam amul benn bët boo xamante moom lay xoolee
mën naa ne yërmande la ma ëmbal am ci man yërmande trop ba man ma xam ko man Wally ñàkkul de man xam kan moo ñàkk man mi maa ñàkk parce que alxuraanu karim man rek maa ñàkk wallahi yaa yàlla xëy na àjjana barke Seydina Muhammad nit la koo xamante ni ku gëm yàlla la lu ñëw rek ak lu mën a dal ci kaw mu ne yàlla baax na loolu baat boobu rek lay wax yàlla baax na rek barke alxuraanu karim waaw loo ko waay mën di naxee si yonante bi moom ko mën a jaaral loo ko wax lu si yonante bi maanaam ki nga jub maanaam bëgg loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek nga ko mën a wax ne ko kii ni damaa bëgg lii nga jëmmi Seydina barke alxuraan dara ko defal saati barke alxuraan mos na ko wax Wally ni ko Wally mën naa ko mun ko man soo bëgg li ma neex dimbali ma ngi jëmmi Seydina Muhammad may pafal oto billaahi wallaahi taala bu fekkee bëgg nga li ma neex may pafal oto wallaahi ansi kon nga war a xam ne kooku am na maanaam fi mu toll ci man daal maa ko xam daal waaw sama xarit la wax dëgg yàlla waaw doo ko fekk mukk bopp neen foo ko fekk muuraay gi day ñëw ba si jëbi benn cër bi feeñ waaw mu nekk ku jullitee li ma waxoon sànq rek nee naa la ki ni jëf tey bu doon alxuraan la tey mën naa ne bàqara ba naasi la waaw bàqara ba naasi mooy ki ni jëf mooy kaamilu alxuraan waaw parce que sell na jullite na maanu na am na yëg-yëg si doomu aadama yi am na yërmande doomu aadama yi waaw xam nga ni man ku ma jël taf ma sa bopp wax dëgg yàlla war a xam ne kii carrément maanaam yàlla kese la te ki ni jëf ku baax la waaw ma koy ñaanal nag yàlla xëpp àjjana barke Seydina Muhammad waaw. li ngay wax sànq excusez-moi li ngay wax sànq ni metti na waaye ci ki mu gën a metti ci ki mu nar a gën a metti mooy sa frère Wally Seck d'abord Wally yan conseil nga koy dénk ginnaaw bi dogal yi yëpp dalee ci kaw. Wally moom Baye Fall la Wally Cheikh Ibrahima Fall rek la gëm Wally nit la koo xamante ni ku xam àdduna nag waaw li nekk ci yaay ji rek boo ko xoolee lépp ni ci moom ndax xol ba ngay xol ba ki ne xol bi rafet bi nekk ci moom mooy Wally mu sotti ñoom ñëpp yàlla rek ak yonent bi parce que nag Thione Seck fi mu toll nii yamal xiyaam xam naa leen de bu ko yàlla fay ak njaboot fi mu toll nii dina neex ci moom loolu ndax yar na njabootam Mouhamed Seck imam jàng na xam na diine xam na lislaam kër gi moo fi jiite te li gën a am solo mooy fi kër gi boo fi nekkee ba waxtu julli jot lépp lu waay jàpp noo koy bàyyi dem julli ji ak koo mënti doon na nga julli ji waaw loolu Thione ak fi tëral loolu Thione jóge fi tëral ñoom ñu doxal loolu di wéyee loolu ba ni fi seen yaay jógee waaw kon defe naa ni Wally moom li ma koy wax rek mooy que na doolu lay góorgóorlu gën a muñ bañ a déglu waxi ginnaaw wala mu déglu baati ginnaaw parce que sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën fuuf amoon na baati ginnaaw amoon nañ noonu dëgg la waaw moom wax na ko waaw ñii di bañ ñii di bëgg waaw maanaam bëgg ma ñëpp di ma bëgg waaye man lii mu gën si man way na ko waaw way na ko Wally xam na lépp waaw nit la koo xamante ni daal li mu koy wax daal mooy yàlla na ko yàlla may xolub muñ waaw yàlla na ko yàlla may xolub muñ gën koo dëgër laay mu gën am dëgër laayu nekk koo xamante ni fi mu toll nii li ma koy gën a ñaanal mooy que ni Wally maa ngi lay wax ni la encore une fois man Pape Fall sa xarit sa mag sa lépp yàlla sàmm la yàlla sàmm la yàlla nga gudd fan yàlla nga sut say waajur ay fan barke Seydina Muhammad yàlla nga dema bay doxe bant ba màggat yàlla bàyyi suñu kanam waaw parce que dundam nag am na waaw parce que sa dund am na njëriñ trop surtout man waaw surtout man waaw sa dund am na njëriñ trop man xamul lu Wally man Wally laa xam man tey bu àdduna yëpp xamee ngeen di ma dékk micro ñu may invité fu ne grâce à Wally Ballago Seck moo tax parce que yàlla moo ne pour sant doomu aadama doo ma sant wallaahi yaa si waaw maa ngi ko sant nag di ko gërëm di ko ñaanal waaw man dee rek ñu tàqale ma nag moom incha allah rek Wally Ballago Seck dee rek ñu tàqale ci kàttanu yàlla na yéex lool waaw waaye ci kàttanu yàlla dee rek ñu tàqale parce que man nekk naa nit koo xam moo xasee ba ni waaw nee naa waaw man fokk yóbbu ma waaw yii gars yi nekk ma ci ay détails nekk ma ci ay kii waaw yi fi xew yëpp xam naa ci lépp waaye kenn mosuma gis fi doon ñu may interview ma ci waxal dara voilà kon maanaam sant yàlla daal moo war a jàpp parce que ñun la ndax Wally la bu doon kaneen la Massamba wala Mademba kenn xamu ko kenn wax ci moom kon Wally la Wally moo ni toll waaw comme bu ñu tollee nag faaw ñuy wax ci moom waaye nag ñun ñu ko bëgg xam nag waaw ñun ñu ko yéene xam nag
moom it xàmmee na ràññee na ñi ko bëgg ak ñi nga xamante ne ay noonam lan waaw xam na lépp. surtout ci wax yi ngay wax ni ñu ngi wax ci moom. bokk na ci ñuy wax jamono ji Wally amatul force waaye day bàyyi way ndax fi nekkoon dëgër laayam gën naa dina naka la ko nar a dundee yow est-ce que bokk nga ci ñuy partager ak yu boobu. waaw parce que xam nga loolu mënu ko ma see wax dara mënu ko ma see wax dara ndax li tax mënu ko ma see wax dara mooy moom mooy suñu kilifa loolu yàlla dogal dama ko koy nangul doonte ñoo ko mag fuuf waaye nag suñu kilifa la waaw tant que waxul ci làmmiñam wala mu def déclaration du ma ko mën a doon mais man mënu ma sukkandiku si wax nit ñi parce que Wally seet naa si ma waaw man bokkuma ki nga xamante ni dama naan lu Wally wax wala Wally wax dara pare ma ko doog a xam kon defe naa lu mu xam rek lu muy def rek wala dara dina ko partager ak ñun waxtaane ko ak ñun waaw loolu moom mënu ko ma ci wax dara tant que ndey mbiri gi def déclaration wax wala daal wala mu waxtaan ak ñun ba noppi comprendre ko loolu mënu ko ma ci wax waaye man daal li may mën a wax mooy ko ne daal képp ku ko ñaanal ku ne na ko ñaanal gudd fan waaw ndax Wally Seck muy woy ak mu bàyyi woy ak lépp maanaam baax na ba noppi Wally baax na ba noppi waaw Wally baax na ba noppi doom ñay nag kenn ko ñaanal rëy xam nga loo ko ñaanal gudd fan yàlla ko yàlla defal jàmm yàlla may ko gudd fan ak wér amiin Papa waaw barke Seydina Muhammad jërëjëf Papa yéen nag kontaan naa ci yéen trop nag ndax seen télé bi ak seen télé bi sama télé la sama kër la yéen tamit sama xarit yéen waaw kon fu ngeen fekk rek maanaam bu ngeen ma wooyee di ma laaj dinaa ci wax waaw ndax yéen ñun man ak yéen ñoo bokk léegi bàyyi yàlla jàmm yàgg barke Seydina yow suñu frère nga suñu lépp nga ñu ngi lay jaajëfal internet yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen jaajëfal di leen jox rendez-vous très bientôt ak ay yeneen invité parce que témoignage yi encore une fois dafa baax lu baax li nga xamante ni Diaga doon na ko def li ñuy mën rek mooy dégg suñu micro ñu ko jegee ak ñi ko xam ñu def ay témoignage yu rafet ci moom ndax nit bu dëddoo ñaan ak témoignage yu baax rek lay soxla donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaan rek yéen ñi nga xamante ni abonné noonu gërëm leen gaaw abonné wu ñu abonné ba pare nañ partagé vidéo bi like parce que loolu rek ngeen mën a jàppale ñu ngi leen di remercier waat encore une fois bu baax di leen wax à la prochaine merci beaucoup